yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu kum soxna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله رحم الله أصحاب رسول الله فقد لاقوا كل مرارة حرا ليصل الدين الله إلى كل بقعة وأروى ومشهدوا بدرا وخيبر بعدها ويوم هنين والدماء تسببوا mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi nuyu àdduna yëpp di nuyu Afrique di nuyu Sénégal gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sang-sang yi yëpp mooy ki nga xam ne moom la yàlla yónni na ko ñun yàlla ñoo la yónni pour nga nekk remaani ci mboolem xeet yi bashiran wa nadiran wa daa'iyan ila llahi bi isnihi wa sirajan muniran yow yonente la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaay aji bég laa kon képp ku la topp dem ajjana yaay aji tëkkuwaate képp ku la mooy dem safara yonente la Muhammad toog na benn bés mu ne ñëpp dañ dugg ajjana ba mu des ku ma ñëpp dañ dugg ajjana ba mu des ku ma mooy saxaaba bi ne ko yaa rasulullahi kan moo la mooy man ataani daqala janna wa man asaani daqala naar ku ma gëm topp ma man sang bi Seydina Muhammad da nga dem àjjana waaye ku ma mooy da nga dem safara ñu ngi nekk suñu nouvelle vision 313 ñu ngi nuyu directeur bi Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbaye mu nekk koo xam ne xam-xam rek moo ko ñor ñu ànd ak yéen suñu émission bi ñu tuddee ad-du'a silahul mu'min maanaam ñaan mooy ngandaay ak jullit yonente la Muhammad moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam mu waxaat ci beneen xadis ne addu'a muqul ibadati ñaan mooy yu rek jaamu yàlla gi borom xam-xam bi yu yëngutu ci wàllu fiqhu te yonente la Muhammad moo wax ne man arada allah bi xayran yufaqihu fi diini ku la bëggal yiw ay dégloo diini ji ñoom dañuy wax sa ne addu'a wasila an addu'a julli boo ko xoolee ci wasila ci istilaax mooy firi ñaan ndax jullit ba bu nekkee ci biir julli gi mu ngi kañ yàlla di wax ak moom na ko alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmi diini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu lan la fa bëggoon mooy ihdina siratal mustaqima wala nga ne ihdina siratal mustaqima yow yàlla ngel waaye nga ma jubal seenu njub yoonu njub nag benn yoon la mooy yoonu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma ne tey nag ni daaw ad-du'a silahul mu'min mooy ñaan mooy nga ndaay jullit ngeen ànd seeg seen mbokk seen xarit Cheikh Ibrahima Thiam dafa ñëw ak yéen ci tamxarit buñ ko tuddee dañ tudd Ashura nag mooy firi fukkeel bu la neexee ngeen taasu'a mooy firi fukki fan mu juróom-ñeenteelu fan muy loo xam ne jullit nii duñ ko fàtte benn yoon maal asaf dafa am lu garaaw loo xam ne moo xew ci weer wii mooy nekk jeexeentalu maawu jullit nii maanaam mooy nekk dugg jullit ñi ngi seen weeru njëkk at mee jeex na ñu ngi dugg ci beneen at su may wax ak xale yi ci dars yi léegoo-léeg ma ne anniversaire bu ñu xamoon lan la dañuy jooy au lieu que ñuy xaqataay di ree yonente la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne bu ngeen xamoon li ma xam ndigoon da ngeen jooy lu bari waaye ndigoon da ngeen ree lu tuuti ndax at mi dellu si na mooy yow sa at yi yaa ngi sa at yaa ngi wàññeeku nit nag at yaa ngi wàññeeku ma ne loolu njàqare ak tiitaangi la waroon ne ci moom na xool ci at mi weesu lan la def si yu baax mu fexe yokk ko ci at mi di ñëw waaye na xool at bi weesu lan la defoon si yu bàkkaar ay bon na ko fexe bàyyi at mu bees nag bu ñëwee damay wax ne sëppal nañ la ñaari saako bii dana fees mooy saako bu fees dell ak ñaari saako yu fees dell bi ngi ci ndeyjoor bi ngi ci càmmooñ saako bu fees dell bi nag ci nekk ci ndeyjoor yàlla lu mu la defal ci ay xiwal ak lu mu la may ci wërsëg ak lim la may ci dund ak jàmm ji nga war a xam lépp mu ngi ci saako boobu nekk ci ndeyjoor am na beneen saako boo xam ne nag moo dikkee ci wàllu càmmoñ fenn yeeg jafe-jafe yeeg gàllankoor yeeg dee yeeg nattu yeeg te laa ko waxoon ci alquran ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص الأموال والثمرات
wa bashiri sabirina alladina hum ida asaabatum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yàlla mu ne bés dina ñëw man yàlla danaa nattu ñi ma gëm moo xam ci wàññeeku alal loolu Sénégal xam nañ ko moo xam si wàññeeku bakkan ndax dee yi bëri na lool yàllaa ñu wax message bi si alquran moo xam si wàññeeku dundu moo xam si wàññeeku meññet wax a wax ba ne maa ngi yàllaa ngi bégal ñi nga xam ne ñoo ko gëm te mboolee musiba bu wàccee si ñoom rek dañuy wax ne ah no problème ñun si yàlla lañ bay ko te si yàlla lañu gàll man yow Asura si lañ rayoon dégg nga sëtu yonente la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu wax Huseyn sa Karbala Karbala mënuñ koy fàtte benn waaye dafa waxoon ne bés bu nekk rek maa ngi jàpp ne rek mooy Karbala ray si njabootu Seydina Muhammad ne tolloog juróom-ñaar fukki nit ñu ngi ko ray si njabootu yonente la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu mu nekk njàqare nekk wàññeeku boo xam ne l'islam du ko fàtte benn yoon waaye mu nekk mbégte yu bëri yu ci xew ndax bëri na ay xiwal yu yàlla ci weer wii ci bés boobu ñu Asura si la yàlla mayoon ndam Muusa ndamam loolu nga xam ne dégg nga duñ ko fàtte ba keroog yawmal qiyaam mooy keroog bu ko Firawna toppee dugg ak moom si biir géej gi yàlla may ndam dégg nga maam Muusa ci kaw Firawna at mii ñuy wax Asura muy at mu bees mag ñi dañ koo fonkoon lool ndax xiwal yi ak yu màgg yu ci wàcc at mii ci weer wii la yàlla jéggaloon suñu maam Adama nga xam ne yàllaa ko waxoon ne ko demal àjjana yow ak sa soxna Hawa lekk leen lu la neex si ay meññeet waaye bu leen laal garab gi ci yàlla ci coobareem seytaane ñëw jax-jaxal leen bañ lekk garab googa yàlla mere ko ne ko wàcceel suuf si yow mere naa la boobu yàlla meree Adama xam ne amul dara ci jaam lu dul tooñ boromam jéggalu boromam wax naa la ne suñu émission bi mooy addu'a wa silaahu mu'minu jaam bu tooñee boromam na jéggalu boromam ñaan mooy ngaan laay ak jullit Adama gestoo asamaan gis benn tur ñu ko bind muy Seydina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sang-sang yi gën ci mbindeef Seydina Muhammad mu xool ko gis ko ba mu ko gisee nag mu ne tur wii ma gis de kéemtaanu borom feeñ ci ba ko Adama xoolee ne yàlla jéggal mu si barkeeb tur wii ñuy wax Seydina Muhammad yàlla na ko jéggal naa la yàlla jéggal suñu maam Adama te loolu mu ngi ko amee ci bésu Asura bi bésu Asura bi bu dara xewtoon rek lu yàlla may ni ñu tawfiix ñu jeexal at bay dugg ci beneen at loolu doy na mbégte loolu doy na xewal waaye loolu ak yeneen xewal mooy li ci xew waxtaanoon nañ ko suñu beneen émission moo tax tey dañuy dugg ak yéen ci li nga xam ne mag ñi daan nañ ko nekk di ñaan ci bésab Tamxarit juróom-ñeenteelu fan bi nag mooy samedi bi boo xoolee ajuma mooy nekk premier jour ci Asura ci weer wi nga xam ne mooy weeru yonente Muhammad ñu ngi ko natt ci gàddaay ga muy 1442 1442 boo ko xoolee sifur yi borom xam-xam asraar yi am nañ mbégte ci at mi ndax mooy amun at moo xam ne la buñ ko isaabee boo ko xoolee mu ngi jàpp benn aaya alquran ban aaya la lahum ma yashaa'una fiha wala daynal mazid at mi boo ko isaabee 1442 moo lay jox yàlla wax na ci alquran lahum ma yashaa'una lépp luñ bëgg dañ ko am foofa ñuy wax àjjana waaye lépp luñ bëgg dañ ko am fiha bu la neexee da lew ci àdduna bii ngeen nekk yàllaa ko wax wala daynal mazid tamit yàlla am naa ndollal gi nag fan lay amee wala in shakartum la azidannakum bu ngeen ma santee rek ma dolli leen at moomu nag nga xam ne mooy ñëw nekk jàpp lahum ma yashaa'una fiha wala danaa mazid kun at moomu at mu am yaakaar la ñu ngi ñaanal l'islam di ñaanal mboolem kilifa diini yi di ñaanal Sénégal di ñaanal adduna bi yëpp yeneen la wàccee fi jàmm génnee fi jafe-jafe yi ak nattu yeeg balaa yi génnee fi musiba yeeg dee yi yàlla mën na ko ci atam lahum ma yashaa'una fiha wala danaa mazid borom xam-xam yi nga xam ne nag ñoom yàlla may na leen dañoo wax ne woor bésu samedi maanaam ni ki samedi mooy nekk juróom-ñeenteelu fan bokkoon ci ajuma samedi dimanche altine talaata ba ngay ñëwaat ajuma mooy juróom-ñetti fan nag samedi bi mooy nekk juróom-ñeenteelu fan juróom-ñeenti fan boobu woor ko yéntil Muhammad waxoon ne su ma ci fekkoon danaa ko woor su ma fekkoon juróom-ñeenteel bi danaa ko woor ñu ne comme que bëgg na ko te fas na ko ci xolom rek jullit ñi dañu wéyal loolu bésab Tamxarit nag woor na ko moom sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy Ashura muy fukkeelu bés bi kon nag ñu ngi digal ñëpp ne ku ko mën a woor na ko woor mag ñi amoon nañ ay ñaan yu ñaan ci bés boobu ñaan yooyu bokk na ci nga wax lii hasbi allahu hasbunallahu wa ni'mal wakiilu ni'mal mawla wa ni'man nasir loolu ñu ngi koy jàng juróom-ñaar fukki yoon nag ko xam asraar xam li mag ñi tënk mu ngi jàpp kun
kon boo koy jaabee kaaf 20 la nun 50 muy 70 moo topp ñaan googu hasbunallahu wa ni'mal wakiilu ni'mal mawla wa ni'mal nasir hasbunallahu yàlla doy nit ñu wa ni'ma baax na moom yàlla alwakiilu képp ku wàkkeelu ci moom nga yaakaar wa ni'mal mawla yàlla mooy aji baax gi te moom moo ñu moom wa ni'ma ak a baax yàlla an nasiru ci ndimbal kuy ndimbal na nga dimbalu ko yàlla ndax moom rek moo jël dimbali ko su ko defee nag boo jàngee loolu juróom-ñaar fukki yoon nga dugg ci ñaan gi subhanallahi mil al mizani wa muntaha al ilmi wa mabluqu rida dégg nga wa zinatul arshi la malja wala manjaha ila min allahi la manjaha wala manjaha min allahi ila ilayhi subhanallahi adada alshafii walwitri wa adada kalimatillahi tamati kulliha as'aluka assalamata birahmatika ya arhamar rahimin wala hawla wala quwwata illa billahi ali azim wa huwa hasbi wa ni'mal wakilu wa ni'mal mawla wa ni'mal nasir wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman loolu ñu ngi koy jàng juróom-ñaari yoon gannaaw boo jàngee dégg nga hasbunallahu wa ni'mal wakilu ni'mal mawla wa ni'mal nasir bés bii ñuy wax Ashura damay wax ne jullit ñi at mu bees lañ nekk tax asaka xam nga képp ko am alal ju mën nisaab maanaam lu mën a génne asaka bu at mi ñëwee da nga war a génnee sa isaab may wax ne sax tax point boo xam ne bu nekkoon mooy suma temu tey jullit ñi nga xam ne ñoo am asaka yi ak yi islam am si ñoom buñ ko génne woon jox ko ñi ko aajowoo innama sadaqatu lil fuqara wal masakini wal amilina alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wa xaarimin wa fi sabilillahi wal musabil juróom-ñetti nit la yàlla wax ne buñ génnee asaka bi nga xam ne mooy aqul islam si ñoom nañ ko jox juróom-ñetti nit ñooñu bu nekkoon ne ñu war a génnee asaka yépp ñu ngi génnee asaka ndogoon ñàkk dafay jeex si àdduna bi ndogoon ñàkk dafay jeex si réew mii wax Sénégal moo tax yàlla di wax ne taawunu yonente la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam woo nañu ba sonn ci dimbalante taawunu wax na ba tey ne laa tadaabaru wala taxaasadu wala tabaaxadu wa kunu ibadallahi ixwanan bu leen bañante bu leen soxraante na ngeen yenente jàmm jullitay mbokkam waaye koo xam ne yaa ngi am sa loxo lu fees dell te xam ne lii moo koy jeexal nga dëkk ak sa mbokk doo ko dimbale doo ko may doo ko jox dara loolu dafa yéeme te ngay wax ne jullit laa yéen ci la Muhammad ne jullit dëgg mooy koo xam ne jullit ñëpp mucc nañ ci làmmiñam mucc ci loxom al muslimu man salima muslimuna min lisaanihi wa yadihi waaye jullit ñi man nañu mucc ci yow sa làmmiñ mucc sa loxo waaye fexe bañ jëriñu sa làmmiñ bi nga fexe bañ jëriñu sa loxo bu tedd bi loolu mooy dëgg dégg nga maam jullit su ko defee nag boroom xam-xam dañuy wax ne at mii baax na si nga dégg nga bokk na si ñu sopp ci bés boobu ñuy wax Ashura lelli say we ñu ne bokk na si li nga xam ne ñu ko sopp si bés boobu ñuy wax Ashura ba tey bokk na si li ñu sopp ci bés boobu ñuy wax Ashura mooy laal boppu jërim damay wax ne laal boppu jërim namuñ ci dem na jërim rek laal naa si bopp bi jërim mooy koo xam ne dafa ñàkk bàyyi dégg nga bàyyam génn àdduna boo am 18 ans ko muy jërim kooku nag nga ñëw taf ko sa bopp ne ko si man nga bokk yow waroo jooy dara nga yëkkati sa poos may ko boobaa moom du am xalaat bay xalaat baayam ba loolu def si xolam bi dégg nga waaye su xamee ne islam bii dinay dimbalante la dinay bennoo la loolu dana gën a frappé wu si xolam bokk na ci ziyaare borom xam-xam yonente la Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax ne na ngeen ziyaare waan tey la tax benn waykat dafa wax ne zur man hawayta wa in shatat bi ka daaru wa haala min dunihi hujubun wa astaaru laa yamna'uka bu'dun an ziyaratihi inal muhibba liman yaxwaahu zawaaru na nga dem ziyaare ki nga bëgg kuy ziyaare baax na waaye rawatina ziyaare borom xam-xam yonente la Muhammad nee na al ulamaau warasatul anbiyaa yi borom xam-xam yi ñoom ñoo doon yonent yi mu ne ñun yonent yi laa nurusu ala dinaari wa dirhami innama nurusu bil ilmi fa man aqasa faqad aqasa xaqun waafirun tamma kaami ñun yonent kenn dañu doon ci alal kenn dañuy doon ci ay dinaar képp ku ñëwee doon yaa ngay doon ci xam-xam ki jàpp xam-xam jàpp nga cër bi gën a law ku na dem ziyaare borom xam-xam bokk na ci bés bii si liñ sopp ci bés bii bokk na si nga jokk seen mbokk nag jokk seen mbokk du ne alal lañ moo koy jokk adduna bi ñu toll na dañuy yaakaar ne ku ñàkk rek bokkoo ñu ñàkk ñi dañuy yaakaar ne ku ñàkk rek bokkoo ci famille bi fii kay ku ñàkk bokkoo ñàkk yàllaa koy tege nit am yàllaa koy jox nit waaye ku ñàkk bokkoo ci famille bi ku ñàkk nangam dem ba yow bokkoo ci biir xeet bi nga nekk ndéeg ñàkk bi nga ñàkk ñu am ñi léegi bu ñëwee gis seen mbokk yi da ngay am yow bureau ba oto ba sa kër sa ponklom gar record moo fa nekk loolu kéemtaan la sa mbokk bi nga bokk ndey ak bàyyi sa bu ñëwee amul accès pour dugg sa kër
ndax nga ne foog mu oola ñaan la audience foog mu bind la leetar te yooyu am na mbokk yoo xam ne mënuñ ko moo tax Seydina Muhammad di wax ak ñun ne sulu arhamakum wala bi salaam yi da leen jokk seen mbokk yi dand ko noon si nuyoo la nuyoo sa mbokk amoo dara loo ko may amoo dara loo ko jox waaye sa làmmiñ bi yaa ko moom kalimatu tayyiba sadaqa ma ne baat bu teey sarax la nga ñëw sa mbokk ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ubbi ca kanam ci kanamam nga ubbi say xar-xanam bi leeral ko ba mu gis boppam ci yow loolu rek ak soo ko mayoon adduna la si biram loolu moo gën a foor loo mën a gis ci àdduna kon jokk leen seen mbokk yi jokk leen seen mbokk kenn mënu dara fii bala ngay xam ne mënoo dara nga ne ci feebar nekk si sukuraat si ngay xam ne mënoo dara kalla ida balagati taraqiya wa qiila man raax su boobaa da nga xam ne dëgg-dëgg jokkoon sa mbokk moo gën ak lu mën a xew rek bu dara xewee muy fitna muy jalaal muy naqar ñu ne ana mbokk ya na ngeen jokk seen mbokk ku am dara fexeel mbokk yi di si yëg waaye béyek nga ci àll ba ñëw fii Dakar fàtte àll ba dematoo ci dëj yi dematoo ci ngént yi dematoo ci ciit yi dematoo fenn dagg nga mbokk ga waxoo dara ci mbokk ga am benn soxna am benn doom fàtte ñëpp loolu taxutoon nit di bëgg mbokk kon nag ñi am nañ dimbali ñi nga xam ne amuñ yonent Yàlla Muhammad nee na ñëw sallallahu alayhi wa sallam irhamu man fi ardi yarhamukum man fi sama na ngeen yërëm ñi leen fiitee suuf ki leen fiitee kaw di yàlla yërëm leen kun nag nañ yërmante nañ dimbalante weer wii ak at mii at mu dansé lañ génn waaye ñu ngi dugg si atam xiwal te wax naa ne at mii mooy lahum ma yashaa'una fiha wa lana al-mazid maa ngi ñaan yàlla yal na yàlla yokku ñu tawfiix ñu ngi ñaan yàlla di ñaanal suñu directeur bi nga xam ne muy Cheikh Moustapha Mbaye 313 yal na yàlla yokk ko yokk bërëb bi yokk képp koo xam ne ñaa ngi liggéey ci bërëb bi ku si mel ne suñu mbokk suñu xarit Souleymane ñu ngi ndokkeel ñëpp loolu mooy li nga xam ne ay points yu gàtt la bëgg nañ koy wax yéen ci li nga xam ne mooy suñu thème muy du'a silaa'ul mu'minu ñaan mooy ngandaayu jullit wax naa ne képp koo xam ne yaa ngi safoo émission bi laaj ba mën a laaj da ko bind si biir commentaire yi waxtu wuñ duggee ba xam li nga xam ne la jaamee li gën a soxla nañ ci fexe di ci waxtaan ak ñoom jëriñ leen ndax yonent Yàlla Muhammad moo wax ne man katama ilman aljamullahu bi lijaa mina naar képp ko am xam-xam te nëbb ko ëllëgal dana laxab safari joxe naa ñaan gi waaye ci biir weer yi mag ñi am nañ secret boo xam ne dañuy wax mos mucc ñaan at dafa am luñ ciy duggee at bu ñëw rek andi na danseem ndax at mi yow kenn dundoo ci at mi yow ak jinne yaa ngi fi yow ak rab yaa ngi ci yow ak xuddaam yaa ngi ci yow ak ruuxaan li yàlla bind si ay mbindeef doomu aadama mu ci gën a tuuti bu ko xamee ak bu ko xamut nit ñi léegi nag laajtuñ dara da ngay dem gis pàkk bu la neex dugg ca jënd ko gis oto bu la neex jënd soxna su la neex takk loolu ci boobaa natt yi ak balaa yi ak finni yi yëpp yàlla mu ne teguma leen ko yéen a ko teg seen bopp waaye ci loolu amee nag fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun laaj leen ñi xam bu ngeen xamul yonent Yàlla Muhammad benn bés wax na ne jaalisul kubraa wasalil ulamaa wa qaaidatul hukama jaxasool ak dégg nga mag ñi laajal borom xam-xam yi del toog ak expérience ñaam hukama ñaam xereñ su boobaa nga jaxasoog ñoom su ko defee nag at mi am na lu ñuy tuddee mos mucc bi nag secret la yoo xam ne mag ñi ñoo ko dëxañoon ci mbootum at mi képp ku ko def ci kàttanu yàlla at mi da nga ci dund da nga dugg ci at mi si bismillahi rahmaani rahim da nga ci génn si alhamdulilahi rahmaani rahim mbooleem sa càkkutéef ci at mi yëpp dana la ko yombal loolu nag arab day wax ne asirru bi sirri secret dañ koy nëbbu arab waxaan ne man katama sirruhu malaka amruhu ku soxla xam loolu na nga jokkoo ak ñun 78 201 88 00 wala nga jokkoo ak ñun 70 483 95 79 ñaari yëpp whatsapp la yéen ngi àndoon seen mbokk seen xarit Cheikh Ibrahima Thiam alhamdu awlu da'waana wa axiruha walhamdulillahi min hiin ila hiin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu kum soxna